xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Farba Ngom si li ñu fëyate woon néegam bi daal di ciy fekk ñaari téléphone li ni mel nar naa sabab ñu daal di toppalu ancien président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall ci kanamu yoonu réewu Sénégal. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne tey daal di nañuy convoqué kullu député bu daal di nekk biir assemblée nationale à partir de 15 heures ngir daal di leen di xibaar que ne kii di Farba Ngom dañoo nama daal di muuri malaanu kiiraayam bi maanaam lever immunité parlementaire am bi. waaye tamit à partir de 16 heures waa conférence des présidents bi nga xam ne moom mooy boole président de l' assemblée nationale président groupe parlementaire yi ak représentant des commissions ñooñee dinañ daal di toog daal di examiner dossier Farba Ngom bi daal di jël ndogal ndax waa wala déet kii di Farba Ngom dinañ daal di muri malaanu kiiraayam bi maanaam dinañ daal di lever immunité parlementaire am bi. te lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo yore majorité bi te li ni mel dinañ ko daal di amal tey donc kii di Farba Ngom si lu jëm ci coowal ñaari téléphone am yi namm nañ woon daal di ibbee ay enquête daal di koy xóotal ba daal di xam lu daal di nekk ci biir. te lu leer ba am moom mooy que ne ci coow loolee buñ ci ibbee ay enquête daal di koy xóotal dinañ daal di xam que ne kii di Farba Ngom ku mu doon jokkool te mu daal di nekk Maroc du kenn ku dul ancien président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall. ci li ni mel buñ ci fekkee ay éléments yu compromettants kii di président Macky Sall mun nañ ko fee daal di toppee li ñu dippee atteinte à la sûreté de l'État moom ak kii di Farba Ngom mi nga xam ne actuellement moo ngi ci kaso bi ñu daal di tëj. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.